asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu leen nuyoo leen ñaanal jàmm ñu ngi ziar ñëpp di ñaan yàlla dolli jàmm wér ak dal sa réew maam lu ma leen di leeral rek parce que maa ngi dégg coow li mais li ma leen di xamal mooy du dañ si kàttanu yàlla incha allah rabbi Ousmane Sonko ak Diomaye resteront unis dara mun leen a séparer mun leen a xàjjale ñi koy waxuma sax ñi koy foog mais ñi koy yaakaar dañu xamul rek xamuñu kan mooy Diomaye xamuñu kan mooy Sonko mais ñaar ñi yàlla kese yàlla donc yàlla rek moo leen mën a séparer mais du loxo doomu aadama te gisuñu ko ci zaahir gisuñu ko ci baatin dama leen waxoon rek Diomaye muy Sonko Sonkoy Diomaye lii ba ma koy wax mooy jour bi nga xam ne si la le conseil constitutionnel dëggal saxal candidature Diomaye ma ne leen day conseil bi dëggal na candidature Diomaye mais même bu Ousmane jàllul jàppaleen ne Sonko mooy Diomaye Sonko tam fu mu leen yàlla boole si baatin waxoon naa leen ni si keppaaru Diomaye fa la biddiwu Sonko di nekk en exaltation fa la Sonko yi faloo si keppaaram te Diomaye moo ne si nguur gi kon ba keram mu fi jóg moomu Diomaye Sonko yi doxal loolu la yàlla dogal te loolu la Diomaye bëgg si xolam ndax ñoom ñaar seen ànd dafa yàgg ñiy wax dañoo xamul rek du si zaahir du si baatin li may ñaan rek mooy ngeen ñaanal leen gudd fan ak wér te nag du dañ de gis nga lii ñu sumb nii bu soobee yàlla incha allah rabbi si kanam tuuti mbégte dina am waxoon naa ne dinañ dem ba si kanam nit ñi lañ bëgg a jugee bitim réew di dellusiwaat fii pour liggéey nañu doxal rek ndax ñoom xam nañ li leen fi tax toog xam nañ li tax nit ñi teg leen fi xam nañ li nit ñi xaar si ñoom te duñu ko mën a wàcc incha allah rabbi kon li ma leen waxoon démb rek di leen di ñaanal te ñaan bi gën pour yàlla gën a dëgëral seen diggante mooy 3000 basmala yaa xam heure bi nga koy def bu doon benn yoon si weer bi sax nga def ko ñaan yàlla gën a dëgëral seen taxawaay di gën leen a jubale mais Sonko ak Diomaye démb la woon ñu ngi ziar ñëpp damay bañ rek seen xel am ay ji jaaxal parce que lu ne maa ngi koy dégg mais li ma leen di xamal du dañ 8 ba leen fal ñoom chiffre 8 dañ koo séddoo Diomaye dafa jël 6 Ousmane Sonko jël 2 muy le chiffre 8 kon taw feex rek ak jàmm incha allahu rabbi si kanam tu Sénégal nañ dëkk jërëjëf